tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ni safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen di gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek direct bi nga xamante ne Pape Malick Ndour doon na ko def nag ci kanamu enquêteurs yi moom Pape Malick Ndour nekkoon ministre bu ñu muytulee rek du daal di mujj fu ko neex ancien ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour dañ ko daal di convoqué nag niki tey ci altine ji yem ak juróom-benni fan ci weeru octobre ci atum 2025 foofu ca section de recherche bu gendarmerie nationale ca diwaan bu Colobane moom nag dañ koy daal di auditionné ci cadre enquête bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def ci xoqatal yi nga xamante ne rek jotoon na ko def ci atum 2021 jàpp 2024 nee nañu nag moom si jëmmi boppam rek convocation bu nu mel nag kii di Pape Abdoulaye Touré moom moo ko daal di convoqué maanaam moo ko porté plainte moom Pape Abdoulaye Touré mi nga xamante ne rek militant politique la dafa daal di accuser ex ministre bi que ne moom moomu dafa joué rôle bu am solo ci li nga xamante ne rek moom moo waral nag ñu séquestré woon ko doon ko torturé ak mbugal lii di audition bi nag waroon nañ ko amal ni ki tey ji bu 10 heures jotee waaye dañ ko daal di woon tuxal nag ba 15 heures mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañ koy reprogrammé waat ba tey ci wàllum xibaar. bu ñu jógee ko foofu nag dañuy dal di rek desandi ci ki nga xamante ne rek moom mooy communicateur traditionnel bii di El Hadj Mansour Mbaye moom nag moom si jëmmi boppam rek daal di woon ne wutal fi nga xamante ne rek moom mooy ca pavillon spécial moom communicateur traditionnel bii di El Hadj Mansour Mbaye daal di woon ne seeti ji nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec bi nga xamante ne rek ay détenus ñoom ñoo fa daal di nekk ginnaaw bu mu fa demee nag seeti ji leen bu ñu sukkandiku ko ci le quotidien L'As mi joxe boobu li xibaar daat na ñëwaat ci visite bi nga xamante ne daat na koy def jëmale ko ci ñaari nit yi nga xamante ne ay jege ñaaleen lañ ko ci mel ni Farba Ngom ak Maodo Malick Mbaye bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen daal di teg loxo ci ab procédure judiciaire bi nga xamante ne rek moom moo ñeel reddition des comptes ki di Farba Ngom nekkoon ancien député maire bu Agnam nag doon goro ci El Hadj Mansour Mbaye ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Malick Mbaye mi nekk kon ex-directeur général bu agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes di ANPEJ nekk jarbaatam ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci L'As moom communicateur traditionnel bi daat nañu koy dalal ñi ko dalal nag di autorité yu pénitentiaires yi ñoom ñoo ko daal di yombalal boobu les visites nga xamante ne rek doon na ko amal ni ki tey jëlee ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci détournement de fonds ab audit interne nag la ñu daal di amal ci Air Sénégal mi fësal ne rek dañoo daal di luubal lu toll ci 40 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ñoo ngi koy tudd fukk ak juróom-ñetti employés yi nga xamante ne rek ñoom ñoo bokk ci boobu les réseaux mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu yéeme la ba tey nag ci tere bi nga xamante ne tere nañ ko ngir mu génn biir réew mi ki fi nekkoon ancien ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour foofu lañ ko tegee loxo ci aéroport international Diagne moom si jëmee boppam rek daal di nay wax ne rek dañ ko daal di teg loxo ñi ko teg loxo nag di section de recherche yu Colobane waaye nag lañ ko daal di xam ne rek mooy yow mënoo génn réew mi tafaw rek ñu tëj la mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek jot na ko fësal ci ab direct wala conférence de presse bi nga xamante ne rek doon na ko amal ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci wàllum escroquerie njuuj njaaj jëm ci visa kii di Serigne Fallou Seck ay atam tollu ci ñaar fukki at ak juróom-ñett ak Mouhamed Marena ay atam tollu ci fanweeri at ak benn ak Moustapha Mbacké ay atam tollu ci fanweeri at ñoom ñooñu lañu daal di teg loxo ci dëkk bu sell ba di Touba ñu ngi leen di toppee njuuj njaaj jëm ci visa ginnaaw ak fausse agent bi nga xamante ne rek jot nañ ko taxawal doon wax ne nag dañuy joxe ay visa mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ngi leen koy topp ci xayma lu tollu ci 58 millions de francs CFA ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desale ci état de droit parti jëf jël bi nga xamante ne rek Talla Sylla moom moo ko daal di jiite nag daal di nay woote front bu yaatu jëm ci wàllum démocratie bu ko defee ñu défendre intérêt ak liberté état de droit ci engagement républicain bi nga xamante ne rek mi ngi koy wéer boobu li mobilisation nationale nag dafa ñeel ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk jamono ji nag ci ay menaces ak démocratie bu Sénégal bi nga xamante ne rek nee nañu daal tëddeewul benn yoon njaxanday ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci xibaar yi bitim réew foofu ca diwaan bu France nag premier ministre bi di Sébastien Lecornu moom moo daal di démissionné ginnaaw bu ñu ko tabbee ni ki 9 septembre 2025 ki ko tabboon di Emmanuel Macron dafa mujjee rek
def li nga xamante ne rek moom mooy ab démission. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci kaddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati moom njiital Afrikajom Center nag nee na daal lii di philosophie mooy kenn warta dund paquetage ndaxte nag doomu aadama kenn du ko paqueté di kaddu yi nga xamante ne rek jot nag fësal. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Habib Sy daal dina koy yëkkati moom PCA Senelec nee na Macky Sall ci jëmmi boppam dafa war a arrêté ay activité politique am foofu ca diwaanu bitim réew ba li nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy lijjanti nag mu daal di saafarawu di kat yi nga xamante ne kii di Habib Sy jot nag yëkkati. ba tey ci wàllum xibaar ci wàllum détournement de fonds nag audit interne bi nga xamante ne rek def nañ ko mu jëm ci Air Sénégal daal dinañ koy jébbal directeur général di Tidiane Ndiaye daal nay fësal nag ay révélation yoo xamante ne rek yu doy waar la ci njaayum billet bi nga xamante ne rek ne nañu lu tollu ci fukki employé ak juróom-ñett nag lu jëg njaak ñoom ñoo cay njaak ndaxte nag ñoom ñooñu dañoo daal di luubal lu toll ci ñeent fukki millions ci suñu koppar ginnaaw auditeurs yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di soupçonné woon boobu les réseaux mu ñeel nag manipulation données ak système yi nga xamante ne rek doon nañ ko auditionné ak système yi nga xamante ne rek moom lañ doon doxalee jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen teg loxo. ba tey nag ci critique yi nga xamante ne ñu ngi koy def nag ci politique gu Macky Sall kii di Habib Sy bu PCA Senelec ne na daal wax na daal li leer te leer moo di ne nag suñu pouvoir bi doyul ci kaaraange ndaxte gis na ne kii di Macky Sall moom si jëmmi boppam mu ngi yaataayu mbéy ci àdduna wërngal këpp moom ancien président ba woon waru woon a continuer nag di mener ay activité politique am foofu ca diwaanu bitim réew bi nga xamante ne rek foofu lañ ko daal di dalal. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci manifestation yu atum 2021 jàpp 2024 docteur Daouda Ngom di ministre cadre parti Pastef daal dinay rafetlu rek ouverture enquête bi nga xamante ne rek door nañ ko ci violence yi amoon ci atum 2021 jàpp 2024 moom mi nag nee na daal faw yoon daal di def liggéeyam ndaxte nag jot na rek ñu xam njabootu victime bi ñoom ñooñu nag fan lañu mujjee di état de droit dafa war a am waaye nag nañu daal di fàttali di éviter bu baax crise yi nga xamante ne rek moom moo fi jotoon a am ci atum 2011. ba tey ci wàllum xibaar boo ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci wàllum immigration kàccee Samba Diéry Diallo bu Colobane daal nañu inauguré beneen nouvelle école primaire bu yees R+2 bu am 24 classes ci teewaayu ministre des forces armées de l'éducation mu nekk projet boo xamante ne dafay wane engagement bi nga xamante ne gendarmerie daal dina koy am ngir mën a amal éducation qualité ngir avenir ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jeunesse bi. ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci nomination conseil municipal bu Dakar Plateau daal nay dogal nag ngir tuddee waat mbedd yi nga xamante ne rek moom ñoo nekk ci diwaan bu Ndakaaru daal di koy fas yéene jagleel ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy kilifa diine yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour jamono ji nag ñoom lañu fas yéene tuddee yooyu le xàll ginnaaw bu ñu leen gisee ne rek ñoom ñooñu ay héros nationaux lañ bu ko defee nag ñu remplacer leen ak turu colonial yi nga xamante ne rek moom moo fi daal di woon nekk. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di addu rek wax ci sargal ak hommage bi nga xamante ne rek daal dinañu koy def ci nga xamante ne moom mooy Bocar Samba Dièye moom nag ci atum 1998 jàpp 99 Bocar Samba Dièye anticipé woon na ay paiement yoo xamante ne rek yu consignation yu droit de douane la ci lu toll ci 900 millions de francs CFA ngir mën a may état mu daal di am trésorier ci début année bi ginnaaw échéance premier ak compte provisionnel bi nga xamante ne rek moom moomu daal di woon ci jàppale état bu Sénégal mu nekk kàddu yu sargal yi nga xamante ne rek tey jii daal nañu koy def ngir sargal ko ca ci jàppale bi nga xamante ne rek yàgg na ko jàppale réew moom Bocar Samba Dièye mi nga xamante ne jamono ji mu ngi dund jafe-jafe ak banque bi di BCEAO. ba tey ci wàllum xibaar CBAO ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi trafic faux billets jot nañoo teg loxo nag ñetti doomu aadama yoo xamante ne daat nañ leen jàpp fekk ci ñoom lu toll ci 7 millions ci suñu koppar mu nekk ay faux billets ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen jàppee foofu ca diwaan bu Thiès jamono ji ñuy wax daal dinañ leen teg loxo du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.